Jackson mu ngi fi waye Ahmed Thiou deux albums nga def han jotta def ay vidéo am jaar jaar bu nek lu am solo lo xamantene sénégalais ken dotu ko natable waye bi nga xeyé yewu def déclaration bu tollu ni né Youssou Madji Guendou star planétaire def lo xamantene mu né weng ci réew mi muy figure emblématique nek ko xamantene lam fi def buñ koy lim duñ fi juggé ñu dégg ngay wax né dafa wara dem retraite. Mambey Nia, en tant que ministre, il doit démissionner parce que tout simplement, li nga xamantene dafa dem ci walu vacances citoyennes, xam lu mu ngi dal. Mais dal, man dal, lima ci japp dal moy Youssou Ndour dafa wara jël retraite. Xana lolu moy wali yek Youssou Wadj. Non, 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 attends. makoy nuyu nak, mom sunu kilifa la. Diko jaajeufal. Ko da nga bëgg am bous? Non, non, diko jaajeufal non, bon. Youssou man xam nga man batay waxuma newuma mom mu deub retraite dama ni Youssou Ndour la fi yalla defal ci woykatu Sénégal buñ fi am gawma woykat dina ko am ndax dafa jug démb tay soga ñew han don ndanan ségam sama njaatigé moko nangul lim am akantuma ak man. Parce que moi, je suis en train de me faire pendant 30 ans, 40 ans. Waji dem ba yalla def ko mu nek ci kaw ñoom nek ci kaw suñu borom tek ko ci kaw man ma bëgg ñew man ciono may fay wa cion dem ba nangul onkel mi ndanan li mo ko jema def dara et puis ma jaar ci mom nak moma ñëk duggal avion Youssou Ndour moma defal passeport ma fëccal ko and ak mom tukki diko gërem nak diko sal légui nak jëm ji mu jël retraite bobu non lo ci dugg non waxuma mu jël retraite dama ni dama ni vraiment lu mu wax activeur dafa ni lima ko gissé ci site internet yi parce reprendre nañ ko dafa ni lu melni vacances citoyennes nga xamanteni ni yëf yi ndaw yëpp la yëpp askan bi yëpp la jot na muy ni sax voilà mi ngi lire ko site internet yu bari ni ki nañ ko am Ahmed Thiou demande le limogeage de Mambey Nia et appelle you à la retraite donc ni mu ko waxé ci bir article bi moy Youssou Ndour daño war ku melni vacances citoyennes Mambey Nia buy jël war na jël ci goné yi Youssou Ndour ci bopam war na buñ ko jëlé mu ni dédét mu bayyi xalé yi ñu ndax mu mëna assurer liñ nane relève su ko défé ñoñ aussi mëna am ci chance mu ne du tew ñi natal mu ngi nak xam nga lu ma wax parce que bindi bi da fay xaw doy wa dama ni lu tollu Youssou Ndour buñ ko joxé lu mel non ya ko wax dé waaw pire sax lu mel non war na mëna partager tax nga wax ko waaw parce que xam nga mo xamni war na mëna partager jamono ju nek ni nekul Youssou Ndour rek la xalé di sétane amna sax ñu ko xamul jamono yi amna xalé yo xamne barki Serigne Saliou mënu ñu la wax ki la wali lañ xam c'est non Pap Diouf Titi Viviane wali wali lañ xam sumay wax nak dañuy yaakar ni dama nek Ramdan non man ni la def wali musuma ko degg mu wax ci Youssou Ndour naka sudu non sama papa la après na ma grand ki ligay kat la man bokuma ci ay yoy non so parce que dama liggéey ak Youssou Ndour wa fukki at wa non lolu dafa nak dafa nak wa xam nga buñu def ci lo xam dañ ko mais légui non parce que Youssou Ndour mo la ñëk yobbu France mo la ñëk duggal avion dafa ra le passeport lolu mo na discount ma dal ci légui nak moy wax bi nga wax ni ci li ma dal ci li ma dal moy wa légui ci li ma dal moy wa waruñu ko jox lolu mom mu aki moko d'accord mom kessé très bien diko teug ba paré mani Mambey Nia nga démissionner Macky Sall nako dak lutax parce que ministre bu mel non naka lan la joxe yow nga xam jeunesse bi mom ak xaritam dañuy balsi te biñuy balsi xam lan fiñuy balsi ñom bu deug wa ak ñeneen ak ñeneen te tay bo jëlé wali jël Pap Diouf jël Viviane jël Titi Youssou Ndour ne seen biir ngembalé ngembalé Youssou Ndour teug ndar Ramdan teug mbour Viviane teug caisse ñu def ci région ñun ñep après ñu dajalo ñu estat amitié boy ku ci nek Ramdan teug 3 morceaux wacc Pap Diouf teug 3 morceaux wacc Viviane teug 3 morceaux wacc Titi ku mbogaw la teug 3 morceaux wacc Titi teug Youssou Ndour ñew tecc ak 4 morceaux wala 5 morceaux kan mo ci gëné ñep njit rew mi len ko sant mo ci gëné njit rew mi len ko sant mo ci gëné tay man ku xam Macky Sall la suñu njit rew mi day partager kon yow da nga japp ni exclusion dafa am politique d'inclusion bi non politique mo ci am ci bir ah bon ndax ci su bok parce que Mambey Nia waru ñuko jox mom buñ la joxé
ndomba tank da ngay waxtane nit ñi ku bëggaw la dama ko gëm nax yi wax da ko tek ci neena ñak jangu wuur dëgg la lim wax da ko tek dafa leer dëgg la da ngay partager wo théâtre kat yi dañ ci bok parce que jeunesse plasticien plasticien communicateur de tradition yeen ñep dañ ci bok non parce que seen tam ba ci mbeuri xol ba ci mbeuri ba ci mbeuri parce que mbeuri yi tamit xalé dañ leen ni sétal parce que mom dafa juk pour wax ak jeunesse dafa juk pour wax ak jeunesse bi yusuf juk juk pour wax ak jeunesse mais amna tay xalé yo xamni tay bu yusuf no doon teug fi wal yi teug fi fam yi fi teug fi yusuf ñu bouger yeen bouger mak légui parce que dou ndou ndou ngi def affaire mais xolal wuuma deuguma style bi xew logi ay fakhas ak pap diouf fakhas bobu muy def tass cheveux ci wali sec wali tass cheveux ak yoyu xalé yi jigen yi ñi yeen ñi fi tok da na wax deug rek bu ndon mbalax fi grand bi di mbalax fi pap diouf di mbalax fi barki seigne bamba ci tass cheveux yi ngeen jëm ak fakhas pap diouf bobu mais amé tu hein dañu né